Asura Fall naan nañ ko jàpp xanaa yéen da ngeen a téléchargé procureur yéen dañ ko téléchargé démb ak bërki démb bi nit ñi toog fii di xeex di taal dëkk bi di saaga Macky Sall lu tax yéen patriotes yi tax fi ñi tax fu leen woon ñooñu ne procureur autosaisir Amadou Sall du mos a ñëw waaw parce que Amadou Sall diiraa ngay dund ak moom fii kanam gi ngay xool xam ne fi ñuy jegee guerrier sax jegewu ko du jaar fii Amadou Sall du guerrier comme Karim Wade ñu convoqué ko mu jóge Europe ñëw non Amadou Sall du fi jaar mais nag xam nga tey problème bii xalaatoo ni mën na ñëw parce que papaam toogoon na ay jamono ne Sénégal kenn moomu ko tey su ma bëggee ñëw damay ñëw papaam waxoon na loolu est-ce que tamit mënuñoo jàpp que ni dinañ ko xaar. non xam nga Macky Sall moom occupé na poste bu nekk fii ci Sénégal mais bi mu paree dafa nekk influenceur quoi day soo noonu rek. waaw di wax loo xam ne gisaguñ la du man dooma ko quoi wax dëgg yàlla. waaw léegi problème bi mooy. am na fan yële yëpp paase. dégg nga nit ñi naan Macky Sall dafa seetaan nangam. est-ce que xam nga nii Macky Sall lañu woo nii. waaw. Amadou Sall bi ñu woo Macky Sall. Macky Sall lañu woo. xam nga deretu téegal du mooy lupp borom. du dëgg. bu ñu woowee doom ji moom lañu woo. ndax ci nguuram ci la. non mais xam nga looy leble na doon lu rafet. dëgg la parce que Ablaye Wade xoola âge bi mu am benn doom la am. mu woo ko ba mu ñëw tëjal ko. kon moom waroon nañoo mën a gore ñoom ñëw. ñooñu xoola Maroc googu xaw ma ñu nekk xaw ma fan. duñ fa mës a génn. boo demee fu mu toll nii mi ngi ci biir ron lalu yaayam foog na ni Maroc sax bu fa tereenee ngeen jël ko kooku di tàppet nga naan maam benn béy kooku day jaar fi du fi jaar barki yàlla mi ngi si ron lalu yaayam boo leen demul foofu doo leen ko fa jëli mais est-ce que boo leen demoon ba biir Maroc si ron lalu yaayam nga koy fekk moom Amadou Sall bu dem waat seen digg ëtt sax actuellement nii ñemee du faa jaar ñemewul kooku da koy xool xam ni kii du ko ñemee ñëpp nekkul yaram bi nga xool ko xam ni kii yaramam du jël lu métti nga xool yaram bi xam ni yaram bii mës na jël lu métti kooku du ñëw yow tamit wax dëgg yàlla Amadou Sall mii du fi jaar sax wax dëgg yàlla du fi jaar de mais est-ce que bu ñëw nañu tudd ci yi nga xamante ne moom la doon ñoo leen doon jokkonteeg xaalis bi dinañ yomb li jënti bu fekkee moom non xam nga man ni ñuy tudd naan dañ leen a jox ak dañ leen a nàngam comme nday mbill gi mooy Amadou Sall. wax dëgg yàlla. Amadou Sall tamit dafa waroon a ñëw rek affaire yi leer. mu leeral. waaw waroon na ñëw mu leer mais xam naa ne Amadou Sall moom. wax dëgg yàlla boo leen demoon nii sax ñu jox leen ko. ak tiitaangeem boo leen ko yanoo indi bala ngeen a yegg si ak doo leen gisati Amadou sax. wallaay kooku de waay. billaay wallaay segam bi papaam nekkee fii ñemewul asantamaak bi papaam ñëw. nekk ragal mënut a weesu. ngay sénégalais dem Maroc toog fa ab ragal a kay def man de bu dee saa bu ma yoree réew mi su ma paree ci réew mi du ma mën a dëkk ci réew mi yàlla bu ma nekk président wala Ablaye Wade day rombanteeg nit ñi nu mu leen neexee am féex ku nekk président waaw yow nga gouverner ba mu jeex waxuma la yow de mais ña nga àndaloon sax ñi mewuñ fee doxantu mais ñii jubuñu wax dëgg yàlla ba pare xam nga tegale bu guddee te daanul ba jiitoo jub gis nga nguur gi fi nekkoon la fait que ñu ngi leen di jiiñ dëngal képp ku dend ak ñoom même boo nekkoon nit ku baax ci lii mën nga cee bon ci lii Macky Sall ku ko saaga danga ko war a saaga kum tooñu doo ko saaga ñim tooñ doo nga koy saaga te ñii ko saaga fii nit Jibril Ngom sàcc na fii ay documents yi jàmbur yu Pastef dem dugg pale ku mën a fatub sàcc mën a fatub saagakat mën a fat raykatub nit bun la saaga da nga war a muñ bu leen nu fontoo de réew mi ñun ñëpp ñoo fi bokk nekk xam nañ li fi xew bu ñu kenn fontoo ku ci asuraati déranger nag na nga xam ne sa xol dana gën a dakk ndax asura lii may liggéey lii mu am da koo liggéey ndax Ousmane Sonko amul benn barrage bu mbëkk te Asura Fall nekkul ci ginnaaw booba lu tax waxu leen Asura Fall na bàyyi laay xam yi na delloo drapeau bi ma dégg ci yambar mu mel ne ki nekk Seneweb la xawma waaye yéen Abou Diallo la xawma
dof boobu nekk Sénégal nga xam ne dafa bañ Ousmane Sonko ba foo ko fekk kanam gi day gën di xoy yi moo tax may leen réew mi nappante doo nga fi ne ko am njëgu costume dama jënd ko am njëgu costume dama jënd nga karawaatu nga xool lu la neex ci réew mi nga doon ko fii nappante doo nga fi ne journaliste amu fi dara amu fi maître Moussa Diop nee na avocat yu suufee yi avocat dina ko def ku jàng droit ba xam droit di nga fekk saaga wu dem 8 mois 9 mois nga delloo si waat ko ci penc bi te nga dangaa jàng droit diffusé waat lu bon loolu dañ cee war a jàpp nit maître Moussa Diop dañoo war a procureur dafa war a autosaisir ci maître Moussa Diop ndax saaga bi mu dellu si ci penc bi jàlloon na maam Makhtar Gueye Jamra fii la perante barki démb ndaw si na du bagage yi na dugg rek ci lañ ko perante kii dafa indiwaat saaga yu ñëpp fàtte woon mu dellu si waat ko ci penc bi ba ñëpp di waxtaane waat saaga wi kooku dañ ko war a perante moom maam Makhtar Gueye Jamra daa war a woo maître Moussa Diop ci yow ma ñu waxante dëgg ko wax waxul ko jottalee wax ma ne nañ leen raxas xol yi te kenn ku ne li la yàlla may ñu yéene la ko Atora Fall li mu am li ko liggéey de furu ko de yalwaanu ko de da koo liggéey président Ousmane Sonko premier ministre am gii da koo liggéey de Bassirou Diomaye Faye premier président de la république am gii da koo liggéey de te ñoom ñii fi toog tey Atora nangul président Ousmane Sonko nangul Diomaye président Diomaye ñoom nanguluñ président Ousmane Sonko nanguluñ président Diomaye liñ man ci lu bon ñu ngi koy def ñu liñ xam ci lu bon dañ koy wax point ma gis ay boy tiktokor yoo xam ne bi nit ñi xeex dañ doon comédie barke Serigne Touba dugg leen seen compte yi dañ doon comédie di dugal di wax ci football wala ñuy théâtre tey nee nañ ay influenceurs yu mag lañ ci Pastef quoi tax Atora naan waaw na teg drapeau bi na Ousmane Sonko nangu drapeau Ousmane Sonko moom drapeau Sénégal Ousmane Sonko moom drapeau Sénégal Ousmane Sonko bu jëloon drapeau la guerrière maa ngi lay nuyu defal devant mu jël Ousmane Sonko moom drapeau Sénégal Atora Fall indi drapeau Sénégal indaale ko ñëw ci procès bi indaale drapeau Sénégal fu mu jëm yor drapeau Sénégal di xeex ba egg foofu ci Ousmane Sonko yow xeexoo xuloowoo da nga doon comédie di théâtre ba tey nga lekk ba suur naan ba mandi toog nga 1 an ak quelques mois mosoo fee gis benn manifestation gaz la Kër Masar xëñatut kenn ci réew mi fu neex waaye jaar daal yaay nga ne Atora na teg na sa waay nangu Ousmane Sonko bu nangoo drapeau Atora bi ñu ragal Ousmane Sonko gor la Sénégalais xam nañ leen yéenewuñ kenn lu baax ñu ci bari bu leen nu fontoo bu liggéey jotee jug leen liggéey waaw bu leen fontoo nit ñi de Pastef ay wax boolew ci kenn ay jëfa ci boole nit ñii tax ci li xew nii jamono am na ñoo xam ne dañ daan toog fii naan makee ma may lii moo ma may lii ñooñu xanaa anañu waxa rek Amadou Sall kay boo ko xoolee xam ne liggéeyul mënta liggéey amul benn métier bu mu jàng yaa ngi dégg waaw lu dul lekk beñe bu toogee kay di def dara kay xam nga ni kii moom wax dëgg yàlla luñ ko joxul mënu ko doomu Amadou Ba biñ ci tudd ne moom it bokk na ci loolu tamit ba jaaxal nga ci am non xam nga Amadou Ba ex président de la république doomam nekk ci ex premier ministre bi tamit doomam nekk ci waaw xam nga tey ma wax la benn affaire xam nga Macky Sall moom wax dëgg yàlla ak seen bando boobu wax dëgg yàlla bu kii nekkee papaam nekkee premier ministre kii papaam nekk président jaadu na di ñu bokk tee nay laxasoo goj lekk ko faru réew mi non xaw ma danoo lekk xaw ma lekkuñu mais Amadou Sall moom leeroon na ci bopp ñëpp une deux nga dégg ni ñële parce que moom nekkul woon ci réew mi pour xale yi avancer de mais dafa doon nekk ci réew mi di leen jëndal ay Jakarta laa jëndal expérience su Jakarta rek la xam moo tax Jakarta bari de est-ce que wàcc fi ay Jakarta am daw sax pourtant xaritu dof nday la woon non man du ma wax si ñooñu nga xam ni daru ñoo sax wax dëgg yàlla. mais xaritu ay jamono génn fii. non du xaritu kenn xaritu influence nit ñi lañ ñooñu dañ sa influence lañ daan xaar xool ni mu toll ñu xaritoog yow ci loolu bëgg a influencer nit ñi jeex na ku ñu dugg dañoo bëgg a dem nga influencer leen nit ñi. ñu nekkoon ci ay caaxaan tappale lii kese la
wax dëgg yàlla mais nag wax dëgg yàlla am na nu ko sama benn jigéen di waxee naan deru sël wëgg na ndeyam quoi wax dëgg yàlla waaw mais daal wax dëgg yàlla affaire bi liñ naan Wally Seck diw si suba ba léegi gars yi di yaali mel ni jinjeeru koor si kanam tuuti di nga gis sëriñ sépp génnaat di wax seen wax yooyu gis nga fii Sénégal yi ñuy def nii dañ ko war a bàyyi bu yoon woowee nit doo yoon nga àtte ko si saasi te demagul yoon yooyu lañ war a bàyyi. ñu koy jege génn di wax tamit. non ñooñu jegewuñ dara. mais ñooñu dimbali ko. dégg la waaw mais yow xam nga man li ma la wax dafa leer ku jege nit ki am na loo xam ne doo ko def yow nit ñaa ngi wax ay wax xam nga tey man bu man lenn na nga ko si xam. man sama xel dal na am na fu ma ko teg. sa xel dal na ci waaw ni jàmm ak salaam lay am jàmm ak salaam. jàmm ciy njëkk jàmm ciy mujj ci Wally waxewu ma ko pour dara de Abdou Khoudia. non dëgg la. du dëgg. lu ma leen musa wax gis ngeen ko bu ma nee leen musique ba ma commencé ne leen musique bi dina jóge fii. dem fii. dina ko yóbbu fii. booba ñëpp ma doon wax du dëgg. du dëgg. xoola Wally Seck laa la wax de xoola. jàmm ciy njëkk jàmm ciy mujj. mais xam nga man benn affaire rek moo ci nekk loo xam ne képp kuy soppeem di nga ci am dut xam nga mooy lan. la fait que jiiñ bu ñu jiiñee sama nit man. duma fa nekk di xaraat ay xar. dafa ci boole nit ñii taxaw di taf Azoura ñëpp duñ la génnal benn vidéo manifestation wala ba muy tàng dëgg ñu def vidéo dal ci kaw Macky Sall bu leen nu fontoo Azoura day déranger waa APR képp kuy xeex Azoura nag gëm naa ne APR nga bokk kulu naa buy nëbbutu nga man Ndiaye Touba maa ko wax Macky Sall lu ko waaye def baax na ñi ngi toppi goroom di ko topp di topp doomam waaye kooku buñ ko saaga luñ ko war a saaga ku sàcc say milliards moom la deseel ñaata doomu aadama dee ci àll bi amuñu leen garab yu leen faj ñaata baykat a bay fii ba pare amuñu lu dara luñ dunde ca noor booba lu leen ko yóbbee ku sàcc sa suuf sàcc sa alal sànq say doom tëj say doom kooku boo ko saaga lu mu koy wàññi man nga may dóor ëpp ma doole te di ma dóor te du ma saaga donc ma am maa xaamam yow yaa ma man di ma dóor mais sama làmmiñ mu ko saaga yu bu doon lu bees sax dañ ko war a décorer Azoura waaw saaga yu bu doon saaga yu bees dañ ko war a décorer Azoura la guerrière ba defee demande ma jël la gisuma sa demande bi de waaw beneen bi ci topp mooy gis ngeen fii fi mu toll nii pôle financier bi li muy liggéey kenn waxu ci ñaata convocation ngeen dégg nit ñi topp ñëpp seen alal lan sàcc kan moo leen may loolu kan moo tax ñuy sàcc suñu alal kuréel Macky Sall ban sañ-sañ la am suñ di sàcc suñu alal doomi Macky Sall seen xarit la ñu sàcc la prix 9 mois benn avocat bu perte ñëw koo xam ne ngi lay tuumaal ci Dakar dem dikk ne na leen songu Azoura au lieu que ngeen bàyyi ak waa APR songu Azoura waa Pastef songu jànkaarloog waa APR comme nañ ko daan defee léegi waa Pastef ne yaay dañuy ànd ak waa APR tey laa mas a gis Pastef nag ànd ak APR di xeex nag tey laa ko mas a gis di xeex ab patriote tey laa mas a gis loolu yenn patriote yaa nga ànd ak waaye APR ya kilifay APR yi lañ àndal di xeex benn patriote léegi kala ndax loolu de mooy Sénégal patriote yaa nga ànd ak waa APR bokk nañ xalaat léegi yenn patriote ya waa APR ñoo bokk xalaat léegi yéen kay wax dëgg yàlla amatu leen dara lu ngeen wax ci àddina dara na xëriw leen ndeysaan waaye ñun ñii de dëkk Touba Maître Moussa Diop ñu wate ba pare mu daan ne Macky Sall Ila Touba bi déjjati ko yóbbu ko Ila Fouta ñun xam nañ koy Maître Moussa Diop xam nañ ne ab jaxase ka dëgg mooy Maître booba lan xam ne kii Bramaaj la ndax booba ba ngay jaxase mu waa Touba ak waa Fouta ma ngay jaxase inni Maître Moussa booba la waa Touba xam ne kii Bramaaj la yéen kay yéen a xamul woon rek li ngeen di def merci maa ngi ziar ba tey ngeen xëy na tamit waaw Azoura na ko Ousmane Sonko écarté baat boobu rek leen ci ñor écarté bi doo nga leen ñor mais saaga yu naqariwul leen saaga yu naqariwul kenn ci yéen li ngeen bëgg mooy Ousmane Sonko génne écarté Azoura loolu doo am ci àddina Ousmane Sonko góor pire la Azoura da koo taxaw ci saayir taxaw ko ci baatin barke Sëriñ Tuubaa Azoura yu góor kii aide camp bi bàyyi mu taxaw ci ginnaaw Ousmane Sonko kii tax aide camp bi waxul dara Azoura Fall Ousmane Sonko xam na kuy Azoura Fall aide camp bi xam na kuy Azoura Fall jëf rek a wóor
yow man xiyaam sax ni lay demee kese wallaay lancé bëgg buur na fekk buur bëgg la na fekk buur bëgg leen yow koo xam ne yéenewu la jàmm bu sa yoon sa leader dee nga tas na xëy na tas sa parti ñoom ñi gën àndal di xeex dañoo xëy tas seen parti jàpp seen leader yëpp dugal ci kasa bi jàpp seen militant yi jàpp na xaw na ñoo mantar yëpp dugal ci kasa bi ku mu yónnee xaalis sax nekk diaspora même boo ko mayoon sab xarit sax ñu épinglé la door la lancé la mandat d'arrêt boo wàccee ci aéroport bi jàpp dugal ci kasa bi ñooñee lan saaka kenn ci ñoom ñen doon tëj seen i leader di tas seen parti fu ku takk baraase la ñu jàpp la tëj la ñooñe ñoo wëlbati ko ànd ak ña la ko doon def ne daa am ku bokk ci ñun ku leen saaga daaw ren da ngeen ko war a jàpp procureur jàpp ko bu woon asora procureur bi du ma sa dégg procureur de la république de bu woon asora du ma sa dégg procureur de la république de ndax asora xeex ba Ousmane Sonko egg ci pouvoir moog Diomaye Faye ñu ne procureur de la république ñu namee ko yàgg na fi de mos ngeen koo dégg mos ngeen koo dégg yéen kay yéen a newoon seeni sabar seeni taaxuraan xamu leen dara lépp raw leen ci réew mi xamu leen dara lu waaye wax rek ngeen yéen a ko gën a xam jël leen yàlla jox leen seen gàcce national gii nag na ngeen xam fu ngeen koy wax man nag su ma ci bokkoon damay génn asura baal ma àq dama laa fenal démb baal ma àq feni avocat bu mag boobee moo ma yóbbaale ma fenalaale la baal ma àq maa bàyyi waa Pastef dem ne ànd ak waa APR di xeex waa Pastef asura baal ma àq monsieur man noonu laay def ñu ngi liggéey réew mi de mais intéressé wu patriote yu bari waxi waa APR do waxi waa Pastef man dafa Pastef moo ma gënal nituk APR dafa Pastef moo ma gënal nituk APR jaam bu nekk Pastef moo ma gënal gor bu set wecc gu nekk APR waaw loolu moom dafa war a leer kenn gëj ngeen maa gis may live asura gëj ngeen koo gis muy live ban 1900 la asura gëj a live ngir xëy génne ko vidéo boo xam ne kenn xamul kañ la ay manipulation ngeen tàbbi ca manipulation ya bay bëgg a manipuler sax Ousmane Sonko bëgg a manipuler procureur bi ah non ñooñu jur leen manipuler nag yéen bu ngeen xamul manipulation yi APR tegal ñëpp ba kilifa yu bari ay jamono bëgguñoo gis Ousmane Sonko da ngeen a yaakaar ne yooyu dafay jeex sax noonu da mën naa soppaliku ak mbañeel mën naa soppaliku mbëggee ñii même maître Moussa Diop ñi neen dañoo jàng bu yee seen i këyit mënuñoo am ñetti militant Ousmane Sonko jóge fee ñu ne daggkatu jotti la lu mu waxu ci réew mi kenn du ko def lu mu wax ci réew mi nit ñi def ko looloo leen metti di nit ki looy wut jéem amul day xool fa la gën a jege mu jaar la fa ah vraiment gars yi man daal dëgg sama réew jaawaloo na waaw man moom sama réew jaawaloo na de waaye nag yàlla baax na lu dëgg du yàgg ñoom waa APR am na lu leen doy sëkk tey Amadou Sall lañ convoqué mu lànk saaga na population Sénégal bépp moom Amadou Sall justice moo woolu Amadou Sall mu lànk te ba ko Ousmane Sonko defee di ngeen plateau yi lañ wër ngar daj jokk ñoom ñëpp Ousmane Sonko lañ ko woo ma lànk tooñ Ousmane Sonko bëgg koo jaay doole bëgg koo tëj fenal ko fen wu ne Ousmane Sonko xam loolu teg ci tànkam ñu ne na ko yoon wooyee na wuy ci te booba yoon amu fi de booba yoon amu fi xam ngeen ko ndax yoon mënta fekk koo xam ne daa bind ab texam de ca émeute ay ree ñu jël ko dóor ko ci kasa bi muy Ousmane Diagne foofu xam ngeen ne yoon amu fi nit ree ñu jël la dóor la ci kasa bi xam ngeen ne yoon amu fi nit wax saxaar ñu dóor la ci kasa bi xam ngeen ne foofu yoon amu fa tey jii dañoo woo doomi Macky Sall tey jii ci Sénégal le justice su Sénégal woo doomu Amadou Sall mu lànk di wootee téléphone ay nit naan leen daw leen yemul ci bañ a ñëw day influencé ñi mu bokkal diil bi daw leen kooku mooy respecté wu ma justice su Sénégal loolu bu dul saaga lan mooy saaga lan procureur kay am na lu ko doy procureur am na liggéey bu mat sëkkub liggéey dañoo convoqué doomu Macky Sall Amadou Sall mu lànk te doomi Ablaye Wade Karim Wade bañ ko convoqué daa wuy si waaw
kon nag yaakaar naa doomi Ablaye Wade moo gën a nekk gor doomi Macky Sall doomi Ablaye Wade président ba ko bàyyi Amadou Sall woowloo daa ñëw ñu tëj ko ci Rebeuss kon nag Amadou Sall mii buñ ko woowloo daa war a wuy si kookoo saaga république bi kooku moom lañ jiñ ay milliards ay centaine de milliards te Amadou Sall xëy gunt am njàngam pareegut kookoo saaga Sénégal looloo di liggéey procureur waaye pas saaga wu am 8 mois 9 mois procureur daal moom kon daa def li mu war a def procureur liggéey bi mu am topp saaga ci gën a sedd procureur topp saaga la dese kon ne procureur lañ ko dossier yi ñu ko joxoon yëpp jeex na procureur bi da jàmbaar la kon procureur da jàmbaar nga yow dossier yii tàng jër yi nekk ci taabal yii bu dee traité nga yëpp bay topp saaga jàmbaar nga de yow de wax dëgg yàlla procureur bu mat procureur nga de waaw maître Moussa Diop du divertir justice bi ñun Abdou Nguer intéressé wuñu maître Moussa Diop ñoruñu suñu réew ñu ñor ay Amadou Sall ay Farba Ngom ay Macky Sall ay Mame Mbaye Niang ay Daour Diallo Mamour Diallo ay kan ay ki daw ay Doudou Ka ñoo ñu ñor ay Antoine Diome niveau bi foofu la nekk waaye du ci ay Abdou Nguer ay Assoura Fall li sa niveau di wàcc yépp ñun suñu niveau romb na ay Abdou Nguer ay Assoura Fall ñun ay niveau Antoine Diome la ñuy waxtaane ay milliards la ñuy waxtaane ay Cheikh Yérim Seck ñooñu intéressé wuñu génn na fenal ña seen yi mii nii wala waaw voilà nga am ay Assoura Fall ay far ay kii ay kan Nguer ay Abdou Nguer yow mooy la Moussa Diop Abdou Nguer min jàpp moom baadu yow nu mu demee nii Abdou Nguer moom da nga cee teg rek jeexal maître Moussa Diop am réew nga soxla R20 maa ngi lay ziar R20 jaajëf sama waa ji maa ngi lay ziar baax R20 ñun ñi waxtaane ñi dévier suñuy milliards parc bu Dakar mi ngi jaay ay centaine de oto yoo xam ne état bu Sénégal justice moo ko saisir ci ay sàcc ay vide yu bees tàq yu amul ay plaque ay oto bu façon oto boo bëgg camion pick-up moto Jakarta lépp ñu ngi koy jaay dem ba léegi ñu ngi koy déclaré kenn waxu ci Cheikh Yérim Seck génn naan ñu Baye Niass dane woon kilifa léegi ko koy saagal day duul de day fen de loolu du waxee Baye Niass de loolu du waxee maa ngi ñaan nag fépp fu mu ñasee mën a nekk ci Sénégal nañ def citation directe Cheikh Yérim Seck loolooy liggéey bi waaye pas journaliste bu perte bu toog ci plateau di waxtaane Assoura ak fi réew mi toll ay centaine de milliards ñu sàcc ko tëdd ci kaso bii kenn waxtaanewul seen mbir doomu Amadou Ba dañ ko convoqué Wally Seck dañ ko convoqué ñun foofu lay suñu niveau ne ñun ay milliards la ñuy dijjanti topp ñuy saaga romb nañ yéen a yoroon gouvernement ab saagante yéen gouvernement ab saagante mooy bu Macky Sall moo tax mu daanu gouvernement ab saagante ñun tëdd ñuy saagante lijjanti wu ñuy saagante ñun dañuy lijjanti ay milliards ñi nga xam ne facteurs yi baayo yi jirim yi donga daara yi seen milliards yu doon liggéey ñu koy détourné di ko dugal ci ay compte di ko yóbboo ay caga dobaay yi di tabax ay immeuble ay prise dis ci réew mi di nangu suufus jàmbur si ci loolu lañ nekk yooyu dossier pas ay Abdou Nguer ay Assoura Fall saaga na Samba saaga Demba saaga na man boo ma tëjee kaso dóor ma torturé ma rey samay rak rey samay mag tëj sama père tëj sama famille bi yépp defuma lu wenn saaga wu ma la saaga am yamba da ca ginnaaw di dugal ci ay compte Facebook am en tant que intellectuel bu ne da ngaa jàngee France ba Macky Sall jëlee la France indi la fii ngir sa xam-xam bu bari léegi ngay dem bay toppi kaa aw saaga wu am 8 mois di ko dugal sa compte Facebook xanaa man sama compte Facebook donc du ma ci dugalu saaga sama compte TikTok du ma ci dugalu saaga man mii nga xam ne ëmb ma benn diplôme yow nga ne da ngaa amee diplôme di partager saaga ngeen ne kooku ngeen ne àndal yéen dem leen dee leen dévertir daal kañ ngeen réew mi war a liggéey réew mi ngeen war a focaliser wu ci tabax réew mi
ñee perte noonu réew mi te lañ ko perte mooy ay sos ak i fen jiñaate saagawaate ku saaga ñu def la ministre ku dàq saaga ñu def la DG ku dàq saaga ñu def jox la passeport diplomate ñooñee la ñuy doon yore réew mi ba ñàkk réew mi loolu lan leen bëgg a dugal ba ngeen nekk ca di ngër-ngër yi ba ñàkk réew mi tàppate leen te partage laaya bi egguma ci heure bi ma jëlee gars yi ñooñu la jël maletu xaalis jox ko ay communicateur traditionnel jël ay maletu xaalis jox ko ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee ay wéykat ak ay waa lamb ji parce que bu ñu demee ba Sénégal war a jeunesse bi war a conscient rek lan nga leen di tuus ci lan nga leen di xëcc ci ay lamb ak ay football ak ay bëre ay organiser ay xawaar rek ay concert yéen a ngi seetlu benn affaire Sénégal yi bés bu ñu demee ba commencé wax ne que carrément affaire de conscience rek commencé day exemple ne non jeunesse bi ne non dëkk bi dafa métti lii nii dafa war a jeex rek ñu créé leen benn affaire boo xam ne jeunesse bi yëpp dafay daw dem fa majorité partie jeunesse bi dafay dem fa. koo ci tudd nag ñu ne non artiste bu ñu ko tudd dañ ko iñaane dañ ko soxoree chaque jour ñu ngi jël artistes yi tamit muus goo xam ne dañuy jël xaalis bi nga xam ne moom lañ leen di jox ñu koy jël di ko jox ay lu di doole. di am seen i propre li nga xam ne moom moo nekk seen i propre comment dirais-je seen i propre télé yoo xam ne ñoo leen di invité à chaque fois ñuy maye publiquement sénégalais naan kii de ko baax la parce que sénégalais moo bëgg émotion parce que li mu lay may noonu tey sam yokku na ci yow léegi yokku bi mu yokku ci yow noonu moo tax tey sam ne nga yaakaar tey sam ni kii mi ngi ko jëlee fi mu ko waree ñun ñëpp bëgg nañ leen ñun am nañ ay mbër am nañ ay artistes man mii di wax ak yéen am naa artiste am naa mbër barke alxuraanu karim am naa artiste am naa mbër tey artiste bi nga xam ne moom la ñu woon sama frère la yàgg nañoo nekk man ak moom barke Seydina Muhammad këram dugg naa fa heure bu ne toog nañu heure bu ne photo woo nañu fu ne photo yaa ngi nii sama portable bu ma neexoon tey ma taf ko barke alxuraanu karim mais bu Sénégal soxlaa damay ñëw Sénégal doxuma ci ay sama frère la sama gaay la sama nangam la émotion nekkuma ci loolu man nekkuma ci ay émotion lépp loo xam tey sant luy jëmale kanam Sénégal la nañ ci nekk képp ku jël alalu askan wi jaawale ko sa gafak bopp dem topp ay doomu président ñuy nekk ci lu leen neex yow nga bëgg ci ànd ak ñoom parce que bu nga dugalee ci ay problème mais toogal nga assumer ses responsabilités rek doomu Amadou Ba doomu Macky Sall ak doomu Saloum ak doomu keneen a ci yam ku ci nekkul ci yoon dañ lay teg ci yoon dëkk jubanti la ñu nekk te alalu askan wi nga xam ne moom ngeen di jël di ko moomale seen bopp mais moom leen ko askan wee ko moom askan wi dañoo war a gis seen bopp ci li nga xam ne moom mooy xaalisu réew mi mais askanu Sénégal mën nañoo gis seen bopp ci xaalisu réew mi parce que dafa am ñenn ñoo xam ne ñoom tant que ñoom seen intérêt mi ngi taxaw rek après anyway c'est grave yoo xam ne dëgg tamit nag awa tegalaat leen ngeen dégg waat li mais ñu ko dégloo di ngeen comprendre bu baax a baax mais xanaa nuwaa tey bu meloon ne comme ñeleen ñi bu doon taal li ngeen def rok su ngeen def ko su ñeen ñi ma ko sañ a wax bàyyi leen seen xolub iñaan bi ngeen yor dama ne bàyyi leen xolub iñaan bi ngeen yor bàyyi leen seen xolub soxor bi ngeen yor bàyyi leen seen xolub katakayne bi ngeen yor loolu mooy dëgg ànd bi ñu bëgg a ànd nii baaxul benn yoon ànd bi ñu bëgg a ànd nii. assuré ànd ki dëng kenn mënu ci dara boo soo assuré ànd ki jub loolu mooy li gën waaye boo soo ànd ki jub nag ki dëng bul ko gestu ndax doo gis dara lu jub ci moom ki dëng nag du gis ki jub du gis dara am lu baax lu jubam foofu la Maître Moussa Diop toll aka suufee en tant que avocat nee nga xam le droit wax ci partage ay saaga nga partage ay saaga sénégalais yi ne patt ne patteral léegi di wërlu asura wërlu wun Maître Moussa Diop mi partage saaga wi yéen yëgu leen woon saaga wi gis leen woon saaga wi ki leen wan saaga wi kooku kan la ki leen wan saaga wi kooku kan